lawoon wonni na mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi waaye di jaajëfal la jeunesse sénégalaise gàcce ngalaama yéen jeunesse sénégalaise ñoo ngi nuyu suñu kilifa yi ñoo ngi nuyu le clergé catholique ak mbooleem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal ñoo ngi nuyu le bois sacré ak mbooleem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal waaye ñoo ngi nuyu mbooleem njabootu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci biir Sénégal muy association islamique yi muy turuux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi Sénégal naxante bi fi nekk moo war a jeex le 23 mai fii lañ daje woon wax ni askan wi bëgguñu ñu bon ndax seen ndono lu baax la ñu wax ni agenda pro LGBT bi ñuy doxal benn pàcc la benn ci gis bi nga xam ni dafa am ay nit yu jóg ci àdduna bi am une vision pour le peuple et par le peuple kon ndeke lu ñu fiy def lu mu mën a doon képp ko toog ni sama yoon nekku ci xamoo li xew man yéen gàcce ngalaama la jeunesse sénégalaise particulièrement ak jigéen ñu am jom ñu am ngor ñu am fulla ñuy ko yéen jigéenu Sénégal gàcce ngalaama seen taxawaay rafet na démb seen taxawaay rafet na tey te incha allah seen taxawaay day wéy di rafet yéen xam ngeen ni du ngeen jur ay góor jigéen yéen juru leen góor jigéen ma ni yéen jigéenu Sénégal ëpp ngeen lool yéen xamu leen am góor jigéen juru leen du góor jigéen yaru leen am góor jigéen kon ñi am xalaat boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon ñi am gis-gis boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon man ñi am yitte jooju ak yéene jooju nañ ko delloo fa mu jóge woon dañuy wax question de droit mais droit finalement droit mooy lan et puis droit selon qui wala ñun dañoo doon ay nit ñoo xam ni dañuy toog rek pour consommer ay nit toog ca àll ba ñëw ni ñu daal àq ak yelleef mooy lii àq ak yelleef yow mi koy wax am na noo ko gisee noo ko déggee waaye ñun Sénégalais am na nuñ ko gisee am na nuñ ko déggee la France est souvent citée comme étant un pays de liberté te pourtant bu ma fa demoon ni dama bëgg ñaari soxna ñun la tere nañ la ko ana man sama àq ak yelleef ana samay droit kon bu ñuy wax ay droits inaliénables de l'homme nañu xam ni ba ñu koy tënk ma ni chers sénégalais chers africains booba boole wu ñu si est-ce que da ngeen a fàtte ni 1948 bi ñuy def la déclaration universelle des droits de l'homme booba xaw ma fan ne waaye suñu réew ñun ñoo ngi ci kilifteefu tubaab boole wu ñu ci ndax ba ñuy wax homme nit mën naa doon ku nekk waaye nit ñi ñun ñi bokkuñu ci kon lan moo waral ñu bëgg ñoo ñëw imposer ñu un agenda boo xam ni ñun bokk ñoom gis-gis boobu léegi monsieur le ministre ni ñu may dégg ni ma mais au nom de la diversité culturelle mais kenn ku ci nekk am nga sa démb
kenn ku ci nekk am nga sa aada kenn ku ci nekk am nga say valeur mais lan moo waral ñu jàpp ne ñoom seeni xalaat ay xalaat yu universel la seeni valeur yu universel la seen gis-gis bu universel la ci fan la tege réew mii kenn du ko delloo ci buumum jaam du am mukk la woon wanni na kon agenda bi nga xam ni ba ngeen seetloo ba ànd sàmm jikko yi jógee ba léegi amul ci Sénégal bii fu ma sa taxaw ni agenda bi amul moom koy fu ñuy wax da ngaa naan ñu sa weeru dëm bi mbaa sa dàll wu nangam bi waaye kenn ku mën a contester agenda bi amul kon agenda bi existé na waaye bi mu existé it dafa dem ba Sénégal nangu ko di ko doxal depuis 2016 dugal nañ ko suma constitution est-ce que xam ngeen ni mi ngi ci constitution bu Sénégal ma ni mi ngi ci constitution bu Sénégal danaa ko expliquer faram-fàcce ko dafa am benn journaliste laaj ma ni ma non alinéa 3 bu article 319 bu code pénal dafa wax acte contre nature léegi jàpp leen ni acte contre nature bi ñu koy jël ci 1966 bu 12 février 1966 boobu acte contre nature góor jigéen ci la bokkoon waaye bi ñu demee ba 17 mai 1990 ci jataay boo xam ni ñeent fukki réew ak ñett ñoo ko séq te Sénégal bokkoon na ci ñeent fukki réew ak ñett yooyu ñoo wax ni ngóor jigéen bokkatul ci acte contre nature loolu Sénégal bokk na ci ñi ko wax te xam ngeen loolu nan la demee par rapport ak suñu loi bi mi ngi mel ne ñu ni tey jotaay dafa am benn sees moo fi nekk benn toogukaay waaye préfet dana ñëw gouverneur dana ñëw président dana ñëw te benn toogoo fa nekk sous préfet dana ñëw ndax sous préfet dana toog lan moo tax du toog kilifa ma fi nekk kon luy mooy sew-sew bi ñu jàpp ni askan wi dañuy nelaw mooy loi bi moo wax loi ordinaire loi organique moo ko tiim mooy kilifa loi organique loi constitutionnelle moo ko tiim ma nga ca kawam te mboole seen loi yooyu yëpp am na lu ñuy wax loi supranationale moo tiim mboolem lu ñu voté ci Sénégal te lii may wax nii loi supranationale constitution bu Sénégal dafa wax nii les traités et conventions régulièrement signés et ratifiés ont dès leur publication une autorité supérieure à celle des lois kon lu Sénégal dégganteeti ca bitim réew moo tiim loi yi mu fekkoon ci biir réew mi bu fekkee jaarale nañ ko ci procédure bi te ñañ ko seqal tamit doxal ko kon loolu moo leen di wax ni li ma njëkkoon a wax ci sama kàddu naxante bi dafa doy dañuy gëm loolu ni ñun ñoo moom réew mi waaye moomuñu ko suñu faratee suñuy député ba ñu dem assemblée nationale voté une loi ñu sàkk ab délégation jël ministère de la justice ministère des affaires étrangères la direction des droits de l'homme du Sénégal ay membres ci cabinet bu président de la République ak ñeneen ñoo xam ne danañ dox ci gouvernement bu ñu demee ba diisoo ak tubaab la ñu xaatim moo tiim li suñuy loi voté woon lu suñuy député voté woon kon léegi ana ñun suñu moomeel yéen jeunesse bi laay wax ana suñu moomeel kon nekkate ay nax moo nekk ci réew mi te naxaate yooyu dafa war a jeex naxaate yi yamul ci lii mboole seen li ñuy dégg lépp xam nañ ni Sénégal majoritairement ay croyants rek ñoo fi dëkk musulmans et chrétiens
mboole seen ñoom ñëpp ñoo bañ lii ñoo bañ lu bon lii waaye xam ngeen Sénégal seetaan mi fi am la jeunesse sénégalaise am ngeen une responsabilité historique ci tënki buum yi nga xam ni lan njoñe askanu Sénégal mboole seen jullit yi ak catholique yi nekk ci réew mi amul kenn ku ci sa diine nangu ni njaaloo baax na amul et pourtant ci turu askanu Sénégal la ñu mayee ni ak li Sénégal di représenté ak li fi nekk ci diine muy jàngu bi muy diine l'islam ñu ni yàlla de nee na njaaloo baaxul bu leen ko jege ñu daal ni kon dañuy jël benn principe ci turu askan bi képp ku toog fii ci nga bokk ku fi toogul ci nga bokk képp ku am carte d'identité nationale ci nga bokk moo tax combat bi ñuy mënee nit ñi sax dañ ko xam ma ni ku am carte d'identité nationale ci nga bokk ku am certificat de nationalité ci nga bokk ku am wenn këyit bu lay wane ni Sénégal doomu Sénégal nga ci nga bokk ñuy kon ci turu askanu Sénégal yow yàlla sa ndigal loolu delloo nañ la ko yow yàlla sa ndigal loolu delloo nañu la ko may nañu sañ-sañ jigéen ju ko man ju ko bëgg kaay nga jaay sa bopp ñu defal la këyit wi nga téye te seetaan dong moo tax lii am ba jigéen ji tey sañ naa dem jaay boppam nangami yoon bis bu nekk bu ko neexee yor carte woowu ko askan wi jox mu jaay boppam xam ngeen lu muy neexale askan wi bu at mi deewee bu at mi jeexee bu at mi matee danaan njaaloo naa benn nangam mangam ba x fois kon yoreel naa askanu Sénégal x francs multiplié par x fois yooyu dem versé ko trésor public day fay lépp ko alal yooyu kenn ku ne fii ku ci mucc amul danañ ko def ci Sénégalais yi fay ci bor delloo ko ci biir Sénégalais yi te am na borom xam-xam bu mag bu waxoon ne ku lekk lu xaram def lu xaram ku lekk lu ñu sib def lu ñu sib ku lekk lu dagan def lu dagan ma ni lii bokk na ci caaxaan yi nekk ci réew mii et la jeunesse actuellement est consciente de ces enjeux la jeunesse jóg nañ taxaw tem ku yaakaar ni réew mii naxe ak layam yi dafa nekkoon day wéy ma ni lax nga sa bopp la woon woon ni na la woon woon ni na la woon woon ni na gis ngeen alal jooju bu ñu ko defee ba noppi yamuñu ci xam ngeen ni carte yi dafa aral ñëpp ko xam waaye est-ce que xam ngeen ni am nañ tool boo xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk te carte lañ cee def la loterie nationale sénégalaise l'ONAS appartient à l'ensemble du peuple sénégalais d'ailleurs appartient à la nation toute entière ñi nekk ca bàmmeel yi ci lañ bokk ñi dund tey ci lañ bokk ñi xalsata ñëw ëllëg ci lañ bokk kon gis ngeen galgal bi ñuy def ko ci nekk toog yaakaar ni dara xew te fekk na am na la xew dama ni caaxaan yi nekk ci réew mii dafa doy ginnaaw askan wi ñoo moom kay nañu fexe ba doxal li askan wi bëgg dama ni tey ñun bu ndaje woon fii kenn nit dong taxaw fi du tere li ñu bëgg a wax danañ ko wax parce que c'est consacré par la constitution sénégalaise rawatina ba nga xamante ni kilifa yi ci réew mi yëpp am nañ ci rawatina ba nga xamante ni li yokk yaakaar di ko dëgëral te combat boo ko gis xam ni loolu combat boobu ca kanam la jëm muy jigéen ñii ak ndaw ñii. kon ñoom nañ xam ni loterie nationale sénégalaise muy doon boo xam ni